di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbir mu doy waar xew ca Dakar ci Yëmbal Nord ca quartier bu ñu wax quartier Ali Baye Ñaax guddig biig jàpp tey jii benn xale bu góor bu doon wuyoo ci tur Pape Diaw la ñu fa agressé ba mu jaara fa ñàkk bakkanam ne ñu nag la ci gën a doy waar daal mooy agresseur dañ ko rendi waa gox ba itam di wax ne mbir yu mel nii ba yu ko nduru danay faral di am ci seen gox yooyu ak ya ko jege rek ba tax daal ñu ngi sàkk ci autorités yi ñii ñu wax la sécurité publique ak la prévention de la violence ci gën leen a bàyyi xel ñoom waa banlieue dakaroise boobee ñu ngi jaale mbokki Pape Diaw di ñaanal Pape Diaw mi yàlla jéggal ko te yërëm ko. kii fi nekkoon njiitu réew Sénégal di le président Macky Sall di publier ci compte X ne kat gise na ak kii di Antonio Guterres mi njiital kuréel gii di ONU nee na daal ci cadre liggéeyam bu yees bi muy envoyé spécial du pacte de Paris pour les planètes pour les peuples et la planète. nen daal ci cadre boobee nga xam ne liggéey bu yees la bu ko waa France dénk ci la gisee ak kii di Antonio Guterres mi jiite kuréel gii di ONU nee na nag ña nga gisante fële ca siège yu ONU nee na mi ngi sant bu baax a baax moom Antonio Guterres mi nga xam ne sax xaritam la itam tekki nag wax dëgg yàlla waaye itam di am mbégte lool ak contentement ci man ak moom liñ doon waxtaanee te itam ñu bokk ci ay gis-gis daanaka ci poñ yëpp. nee na itam ñu ngi journal bi di fàttali ne kii di président Macky Sall moom daal moo teewaloon Emmanuel Macron ci édition 2024 ci réunion bii ñuy wax réunion de printemps du Fonds monétaire international muy ab réunion bu waa kuréel gii di FMI di faral di amal ak waa Banque mondiale moom mii moo fa teewaloon président France fële ca Washington ca Amérique. moom président Macky Sall daal bokk moom moo itam wala bokk am na beneen délégation bu ma àndaloon bu bàyyi ko France ci njiital kii di Bruno Le Maire mi ministre de l' économie et des finances ak itam yeneen i kilifa yi bàyyi ko ci réewum France ànd ak moom ci délégation bi moom mu teewal fa kii di président Emmanuel Macron. journal bii di yor-yor di révéler ay scandale yu doy waar yu am fële ca port autonome bu Dakar ci njiital kii di le directeur Mountaga Sy. nee na daal moom Mountaga Sy kat ni mu doon gérer kër gi di port autonome de Dakar anam nga jéggi na dayo lu mat 2 fukki weer recruté na ci lu toll ci junni agent junni nit yoo xamante ni ñoom ñëpp ña nga fekk baax ca Fuuta recruté na leen ci diggante 2 fukki weer foofee ca port autonome de Dakar ci kilifteefu kii di Mountaga Sy nee na itam ay oto yu ñuy wax 4x4 dañ ko fa doon séddale daal ci anam gu jéggi dayo ak ay prime yu toll ci 10 millions yoo xamante ni kat daana ko jox ay jegeñaaleem moom kilifa gii di Mountaga Sy daan nañ ko jox ay jegeñaaleem ay prime yoo xam ne toll ci 10 millions chaque semestre muy chaque juróom-benn weer. nee na itam ci catastrophe yooyu nga xam ne ma nga fa doon am itam benn immeuble wala boog benn bâtiment bu ñuy wax bâtiment Saint-Michel boo xamante ni port mi ngi ko léewoon daa ca fay weer wu nekk lu toll ci 4 fukki millions te itam bu seetee ba seet daal. bâtiment ba port doyewu ko woon dara ci itam mbir yu doy waar fa am bokk na ci ñuy wax bateau bi ñuy wax Boubacar Joseph Ndiaye ñu ne le nouveau bateau Boubacar Joseph Ndiaye ñu jënd ko ci le 25 janvier 2024 nekkul bu bees benn chaloupe rek boo xam ne dañ ko pentiraatoon daan koy présenté daal nit ñi jàpp ne bu bees la waaye da bu bees benn chaloupe la woon bu ñu pentir. kii di Alioune Tine njiital Africa Jom Center di addu ci scandale bi ñuy rumandaat fële ca port autonome bu Dakar journal bi da la yor nga xam ne moo ki doon addu ubbil ko fa itam ab laaj moom Alioune Tine mi di ci addu nee na daal moom d' accord na ngir nag ñu amal ab saytu ab càmbar daal bu xóot a xóot ñu ngi doon gérer kër gii di port autonome de Dakar waaye itam ñu amal itam ab càmbar ak ab saytu bu baax a baax kër gii di AIBD di aéroport international Blaise Diagne nee na daal moom d' accord na ci à 100% waaye itam bu loolu lépp jàllee nee na mi ngi sàkku ci kilifa yu yees yi ni ñuy gérer genre kër yu mel nii ñu def ko bam gën a dëppoo ak jamono teg ko ci way xaral yu yees yi moom daal jëfandikoo li ñuy wax nouvelle technologie ba nga xam te ni lépp lu ci waay def dafay am traçabilité leer nañ nga xam ne daal benn labaj ak benn njuuj njaaj dootu fa mën a am daal moom d' accord na bu baax a baax ngir ñu amal ak càmbar ak saytu ñu doon yore ñaari kër yi muy AIBD ak port autonome de Dakar.